jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ñu dellusiwaat ak yéen ci seen site bi di l'enfant du Baol ci seen jotaay bi di leeral tey nag lii lañu leen indil ñu maase teewlu ko. baykat bu bàyyee toolu poot dem ci digg Manding di fa ruuj toolu tikim tikim bëgg tool bu sori taxul lam bëgg la toolu poot amul. Cheikh Abdoulaye mbay mi ngi ci diggante suuf ak la cay sax ak la nga bëgg nga xam ne moom mooy ñor ak yëngalab suuf sa foofu la mbay daje boo yoroon gopp ak ëlléer rek di nga bàyyi foo xam ni dara saxu fa dañ naan ceede day raatale rek waaye nag ñax mi fa nekk nga di ko bay mu ànd ak suuf si sax ci loolu moo tax ñuy wax bay baykat bi jëf ji muy def ci suuf si looloo tax ñu tudde ko baykat ndax boo jëroon tey am Baay Boole wala am Ibrahima Fall xam nga leen bu baax waaye nag boo leen fekkee fa ñuy liggéeyee ca tool ya tur woowu nga leen di woon ñi ay baykat dëgg lañ ndax la ñuy def kon nit ki doomu aadama la waaye baykat nag moom jëmmi liggéeyin wa la ñu leen wooyee mu des ci toolab poot buntu la day buntu boobu ñaari la ëppoon day fare ci ginnaaw kër nga xamante ne ni doo génnee rek tànk boo teg rek da ngay daal di dugg ci tool bi loolu tax ñu ne toolab poot boo génnee ci buntu bi rek daal di dugg ci tool bi bari na yoo xam ni sax bu njëkkoon dañuy sësale. bala ñoo jàll kon day mel ne buñ nee baykat rek day mel ne jëmm ji def ki koy def moom la ñu tudde baykat waaye la muy def moom la ñu tudde am mbay. waaw la muy def moom la ñu tudde mbay. maanaam jëmmi la fa ñore. waaw moom la ñu tudde am mbay. wala jëmmi na muy jëlee ëllëer ba di bay la ñu tudde am mbay. déedéet jëmmi la muy jëlee ëllëer ba di nekk ci di bay ca suuf sa di doog ñax ma loola lañ tudde suuf say jeqar mi ko dugal ba tudde bay. ñaare fa ko nit di def toujours am na lu mu koy dindee ca mbay ma ca lu muy wëlbati ca suuf sa nga xam loolu bu wëlbatee suuf sa loolee suñ borom dana gàntal bu dee ñax mu ko sax dana gàntal loolee bu dee lu fa doon yëngu it ngir yàq dana ci wàllu lu sew li yàq mbay loola it dana gàntal loolee loola moo tax wëlbati suuf soosee léegi nag la mu fa def moom defal ko fa bopp ci aw jiwam loolee nag la fay déeg moom la fay bàyyi loola moo ko tax di sonn. léegi xam nga li ma la bëgg a laaj foofu. waaw damay dégg ñu naan baykat. dégg ñu naan mbay. dégg ñu naan bay. ñett yi tam ku ba ma xaw a jaxase daal tuut des ñaar. baykat bi moom mooy jëmmi nit. léegi daal kon. waaw baykat mooy jëmm ji koy def. waaw bay mooy li muy def. waaw mbay mi mooy li ñuy bay. waaw kay. mbayif mooy li ñuy bay. voilà loolu laa bëggoon a xam kon ñett yooyu ñoo ko sëkk kii bay ak li muy bay ak bay ci boppam. waaw ay ñu dem ci beneen bi. toolu poot lañ ne woon. waaw léegi toolu poot buntu la. boobu daa bokk ci kër gi moom. waaye nag boo ca génnee rek da ngay daal di dugg ci tool. day fare ginnaaw kër gi boo génnee ci buntu bi rek tàbbi ci biir tool bi. moom amul damay takku fas wala damay war lenn wala damay def da ngay génne buntu ginnaaw kër dugg ci tool bi. commencé sëb liggéey. kon toolu pot bu ma ko déggee du tool bu mag tool la bu ndaw boo xam du sori kër gi. tool ba jëmmi tool ba sax mën naa mag amul dayo waaye la ca ëpp nag boo gisee ñaare tool ba mën naa mag waaye nag xëy na soxla yi nit ña ndax bu ñu yeggee foofu tool yooyu faaw nga wut ci foofu. tey bu jur génnee goo xaay ne nii bayiwut ñu wut fuñ ko làq-làqal yeew ko fa jigéen ñi danañu am fuñ def ab lobb pour fu dencukaayu matt ak yu demee ne ki noonu nga xam ne boor bu ne dinañ ko coppati ca tool ba ñaare te yooyu bu njëkk dañuy xaw a nangu bañ mu jige kër gi ndax borom watit woowu dox daa yomba dugg ci béréb yu mel noonu yu xat-xataan yooyu. turu pot bi nan moo koy indi tooru pot bi. pot bi moom buntu la léegi nag tool bi ab tool la léegi buntu bi nga génnee rek yam ci tool bi moo tax ñu ne ko toolu pot. kon pot diñ ci yokk mooy firndee ne soriwul kër gi. waaw dëgg la léegi nag xam nga bi mu ne baykat bu fi rombee bu fi bàyyee toolu pot néew rek dem ci Manding mais dafa taamu ne digg Manding léegi Manding dafa am ak digg bi itam lan moo leen wut la ci ñaar yooyu ci kii bay. Manding àll bu yaatoo yaatu la ngay duggul di romb rek. ngay xool li nga weesu ci sa ginnaaw nga dem nag ba nga xam ne leer na ni yow fii nga yegg si leer na ni bu dul digg bi it ak li nga romb ci sa ginnaaw leer na ni mënatoo bay ba sa mbay dab ko. digin nag boo ko déggee am waaxu la
tikkim nag boo ko gisee ñax mu sax mu yamamaay la waaw ñax moo xam ni day sax rek maase. bépp ñax bu sax maase lay doon wala dafa am tur boppam bu sax bu tudd tikkim. déedéet ñax mu maase rek maam nga xam ni deful comme am yaraax ñax mu xaw a bari nga xam ne bu saxee day fatt loolu bu dee digin moom waaxu dañuy wax digin bu dee tikkim ñax mi de tikkim na nag moom maanaam fees na dell daal sëq na lépp waaw. léegi nag ñaar yooyu ban lañ ciy wax. ñaar yëpp lañ mën a wax ndax ñaar yëpp a bokk kii tool bi la kii wëri tool bi la. boo ci wax rek mu dem waaw boo nee toolub digin yi nag da ngay léegi da ngay waaxu di wuti toolub digin foo xool rek bu ko defee danaan taras nga ne kii de tikkim la